أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الكرام بوكي الحق الثابت يب ñi leen di nuyu ñi leen di ziar ñi leen di ñaanal yëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu borom mu boole ñu dimbali seen émission doxantu tey ji inshallah ñu war koo door di ñaan door ko ci bismillah jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala khayri qadimi almusamma bi abdillah wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waltunawwir qalbi bi fatin wa lishrah rabbi sadri bi fayda ma'in ma'ini assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi nekk ci majmu'a bi yëpp alhaqu sabit wal baatilu saahiq maa ngi leen di nuyu nuyoo di islam bu sell bu màgg boobu di leen siyaaroo bu baax ci weeru safarul xayri bu màgg bi ñu nekk di ñaan yàlla bis bi ñuy séentu muy di suñu safar ñu àgg ci ak jàmm te yàlla defal ñu tawféex ban man koo defee ci anam goo xam dana gërëm loo sëriñ bi di siyaaroo bu baax a baax sëriñ Fallou Sylla mi nga xam ne moo ñu dugal ci daara ji tey itam xëy na moom lañu fas yéenee seqal waxtaan wi incha allah ak Seexuna al Bachir mi nga xam moom la ñu fekk ci bunt bi mboolem ñi nekk ci majmuwa bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax a baax kon fas yéenee tàbbi ci waxtaan wi rek incha allah di jégalu nag tardement bi tuuti xawoon na nekk ci ay xat-xat rek. Oustaz Malick Mbaye Bolle mi nga xam ne itam bokk na ci ñi war a def waxtaan wi ñu ngi koy siyaara waaye di baral. nuyoo ak siyaara ak cant itam waa daayira Rawdu Rayaahiin nga xam ne lépp lu ñuy def rek ci seen digal ak ci seen taxawaay lañ koy defee mooy kuréel bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk mboolem du aju ci wàllu culture ci màggal gi mooy di jëm ci wàllu xam-xam ak tasaare ko ak yaatal ko tam bokk ci li ëpp solo ci màggal gi itam mooy fexe ba sensibiliser nit ñi ci xamal leen li nga xam ni sëriñ bi da ci daa taalif ak daa ci wax ci ay tombi waxtaan yu am solo yoo xam dañ koy def ci ay jataay ak ay barab yu wuute lépp ngir waajale ko màggal ci xam-xam waaye ngir gën a yaat ndaw ñi kon ñoom itam ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax te am waa kay mbokki alxaqu saabit ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziyaara di nuyu sëriñ Cheikhouna Mbacké di nuyu sëriñ Malick Mbaye Bolle mi nga xam ni seen émission doxantu tey ci ñoom la war a doore incha allah jataay bi maa ngi jéggulu nag dama connexion bi dafa xawoon naqari ma demoon ci benn béréb ngir wifi bi mu gën a neex biñu demee foofu itam mu mujj def ay jafe-jafe nag waaye fi ni dellu si na niñ ko waxee seen émission bi tey incha allah rabbi émission doxantu dafay mel ni kon doxantu na ba Touba doxantu ba Tivaouane doxantu na ba Touba mooy ñi ngi war a dalal niñ ko waxee Serigne Cheikhouna Mbacké mu ñu xam moom Serigne Jili Gànnaar bokk ci Rawdu Rayaahiin bi nga xam ni ñoom ñoo yore lépp lu jëm ci dalal borom xam-xam yi ci màggal gi ak berndeel leen lépp lu jëm ci xam-xamu diine ci màggal gi ñu xam ko Serigne Ahmadul Badawi moom Cheikh Mahamadul Fadal jiite ko bi ñu sàkkoo koo xamante ni danañ fa doxantu tey mu boole ñu ak Serigne Cheikhouna bi ci jàpp na rek Serigne moo taala Fall Serigne ma dem nañ ba Tivaouane itam ndax Serigne Malick Mbaye Bolle mi ñu xam di soldaaru mag ñi bokk ci njabootu Cheikh Sidi Hadji Malick moom tamit ñu xam ko ci ak njàmbaar incha allahu rabbi li waral jotaay bi xam naa ñëpp xam nañ ko màggal gaa ngi jub si ñu delloo laa bi fas yi direct ci tool bi ba tey ni ki Touba ak xew-xew bi di màggal gi Cheikh Mamadou Mountakha def discours bu am solo woote ci màggal gi waaye woote ci xam-xam waaye junju soññee ci université boo xamante ni bëgg nañu tabax ko ngir màggal yu mel noonu incha allah rabbi moom lañ bëgg ñu jàngat ko xam naa Serigne Jiilu nuyoo na Serigne Malick Mbaye Bolle kon dañ koy bàyyi mu nuyoo bu fekkee mi ngi dégg suñu kàddu incha allah ñu daal di dooru liggéey bi maa ngi jégalu nag tardement bi ci am bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatullah alxaqu saabit ñu ngi nuyoo di ziar di wax ni Serigne Malick xam naa dafa jàpp suñ Cheikhouna kon ñu door jotaay bi incha allah Serigne Malick mi ngi ñuy dab léegi. sëñ bi buñ bëggee jàngat discours Cheikh Mamadou Mountakha bi rawatina njaalbeen gi li mu tàmbalee
wane ni am kilifa gu mat kilifa dafa am solo wane ni Cheikhul Xadim am ko loolu ci tawféexu suñ borom yi la bokk loolu buñ ko bëggee dégg nan lañ koy déggee. bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen siyaarawaat bu baax jërëjëf Serigne Fallou Sylla ci laaj bu am solo boobu. wax nga dëgg Serigne Mountakha ni nga ko xamee ginnaaw ban ko ñaanalee yàlla mu yàgg fi loolu te wér ba mboolem li yéeneem lépp ci liggéeyal Serigne bi waaye liggéeyal lislaam itam lépp mu matal ko moom nag xam nañ ne lépp yitteem mooy Serigne bi ak fas yéene koo liggéeyal. loo tax bi mu tàmbalee rek moom lim fisal mooy yeesal ak njaayanteem ak Seexul Xadim mi nga xam ni nee na lépp yitteem ak lépp mbiram mooy diine. waaye muy kilifa goo xam ne itam ku ko am war ngaa gën a góorgóorlu te gën koo sant yàlla. li tax kilifa gu mat kilifa nag mënta ñàkk ci nit ki mooy kenn ku nekk dañ ko joxoñ yoonu njub ngir mu jaar ca te muy yoon woo xam ne itam du caagee ne ñëpp ko xam waaye war naa am koo xam ne mooy jàpp sa loxo gën la koo xam ngir mën a jaar ak yow ci yoon woowu yi. mooy ni ko Serigne Touba doon jàngalee rek radiyallahu taala anhu ana fa man bi mahmahi tasawufin nasal bi xayri tashyi'i murabbin xat kamul fa innahu yaxuudu fi lujji rada wala yaji'u minhu shay'un abada. ndax ko ne xam ne ne Serigne Touba aw yoonam dëgg-dëgg maanaam mooy yoonu tasawuf te ci la doon yar itam waaye dafay yoon woo xam ne lépp ak njub la. Serigne bi nag wax ne képp koo xam ni bëgg naa wàcc ci yoon woo wi mu nirelu ko manding dafa mel ne ko dugg ci manding moo xam ni amal ko ko gunge te mooy ab sëriñ bu mat ab sëriñ nee na boobaa mi ngi xuus ci lëg gi géej yoo xam ne ak alkande mën na ko caa fekk. jërëjëf sëñ Fallou Sylla kon bu dee loo aju ci laaj boobu ba tey kon nga xam ne ne sëriñ bi ci tasawuf la doon dund dañu ko topp itam ci yoon woowu la leen doon yar. kon nga xam ne tasawuf dafa ànd itam ak am wéeruwaay sëriñ boo xam ne moo xam yoon ba di jàpp ci sa loxo ba mën laa yeggale fa nga xam ne mooy sa jubluwaay loolu mooy indi baatub iraada wala murit koo xam lépp yitteem rek mooy am yitte ji nga xam ne moo gën a kawe. waaye bi nga xamee ne Sëriñ Muntaxa junj na ko itam ni sëriñ bi diirub ñu koy gis ba niñ ko noppee gis nee na mës la bokkaale yàlla ak dara waaye mës la dañ itam ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon li muy junj foofu mooy li nga xam ne mooy bëgg-bëggu sëriñ bi ci lañ war a nekk waaye li war a nekk suñu yitte itam mooy sàmmal ko ndonoom. nit nag sàmm ndonoom mooy la nga xam ne moom la bëggoon fonk ko def ko muy léppam mooy yow nga fexe ba nekk ci loola te loo ci gën a mën a yokk itam nga yokk ko ca. loo tax ma wax ni sëriñ bi mës la deñ ci nekkal suñu borom te mësu koo bokkaale ak itam liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg ko lool jeex tàkk sax ci ak bëggam. waaye nee na jaamu na yàlla itam jaamu goo xam ni maanaam dayoo ba mu ci àgg maanaam kenn mënu koo jéggi ci ak jaamu yàlla waaye liggéeyal na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam liggéey boo xam ni fam ci àgg nee na amul benn dayoo boo xam ne mën na koo jéggi amul benn jullit boo xam ne dana liggéeyal Yonent bi alayhi salaam ba jéggi dayoo la nga xam ne sëriñ bi liggéeyal nag ko. loolu lépp nag da ko doon def maanaam ngir liggéeyal lislaam waaye boo xoolee lam doon jaamu yàlla doon ko liggéeyal Yonent bi lépp itam dafay njariñ loo xam ni dafa daj jullit ñi ñëpp nga xam ne kon boobaa da ngay mën ne liggéeyal lislaam la waaye liggéeyal jullit ñi la. ndax itam jaamu yàlla daa bokk ci la ci ëpp solo mooy nga def loo xam ne itam dafay jëriñ jullit ñi def loo xam ne dafay yaatal njàngaleem lislaam te sëriñ bi ci loolu la nekkoon te loolu la doon ñaan yàlla itam bi ma wax ne wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. nee na looloo tax nag liggéey na ci lislaam liggéeyal jullit ñi la yaatu loo xam ne nee na kenn ku nekk mën na cee teg bëtam. loolu bokk na ci li nga xam ne soññee na ci nga xam ne moom la ubbee wax ji. kon daal mooy sëriñ bi naka jekk moom la nga xam ni ca la nekkoon te mooy lu ko war def na ko li ci des nag mooy taalibe yi nañ fexe ba farlu nekk ci la sëriñ bi nekkoon te loolu itam ci la ñuy mën a sàmmee ndono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين
سيدنا محمد النبي الأمي الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضا والقبول والتمكين. mbokki alxaqu saabit wal baatilu zahiq, noo ngi leen di boole baatub nuyoo assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. te ko rek ci loxo yi kii nu ñëw ci jotaayam tey muy sëriñ Fallu Silla ci émission bu am solo bi mu door tey muy doxantu ba boori Tuuba jël fa sëriñ Seexuna Mbàkke Jiili mu ñëw fi ci turu waa Rawdu Rayaahiin ñi taawu ndigalal waajtaayu màggal gi ci domaine xam-xam, waaye jóge fa doxantu ba ëttu maam Seyxul Xadim bee ca Tiwaawoon maam Seydil Xaaji Malik toog fa daje fa ak nun ngir nun itam ñu ànd ak moom ci waxtaanam wi. ñu am yéene yi door kook moom insha allahu taala teewlu ay laajam indi ci sunuy tontu. di jéggalu na qualité audio bi, dañoo jàngale ji woon yéex a wàññeeku ndax xatuk yoon wi ak ñàkk fas, waaye falillahi alhamdu wa sukuru. amaana ñi ngi jege ji daara ja balaa waxtaan wee jeex xëy na daañu àgg ba toog insha allah. Sëñ Fallu loolu lañ doon nuyu sa gan gi sëriñ Seexuna Mbàkke Jiili, nuyu mbooleem ñiy teewlu waxtaan wi insha allah. waaw kay jërëjëf sëriñ Malick, kon xam naa laaj bi ñuy sof ci laaj bi ñu laajoon sëriñ Seexuna tam junj ko mooy Seex Mamadul Muntaxa ci discours am bi dafa wax ne sëriñ bi biñ ko gisee ba nuñ ko noppee gisee ci boroomam rek la nekk, boolewu kook dara, liggéey fi liggéey bu rëy boo xamante ni benn liggéey yéesu ko, mësta boole suñu borom ak dara. sëñ Malick loolu buñ koy dégg ak picc yi ci mbedd yi ñu noonu laa leen di mën a tudde léeg-léeg ni ñuy waxee muy suñu doomu bàjjen yooyu, loolu noo koy gisee? wala sëriñ Malick li ngay yër ci mbindum sëriñ Touba ak lii Cheikh Mamadou Mountakha wax buñ koy comparé ak ñeneen ñi ci mbedd mi léeg-léeg li ñuy wax ñu leen tudd suñu doomu bàjjen yi, te léeg-léeg sax ñu mën leen a tudde ñi nga xam ni xamuñu lan mooy tasawuf ba Serigne Cheikh Tidiane ngay waxoon leen hum laa yafqahuun daal leen wooye loolu ñi nga xamante ni ñoom duñ comprendre dégguñu. ndax booy liir ci sa mbind wala mbindum sëriñ bi buñ koy liir ndax des cee mën a fekk sëriñ bi woote leneen lu méngoowut ak lii Cheikh Mamadou Mountakha wax ba nit sañ cee am waneen déggin, wala yow gis nga ni nii ko Cheikh Mamadou Mountakha waxee mun liiree mbind bi itam noonu lañ ciy fekk. barakallahu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. sëriñ Fallu Silla ñu ngi lay jaajëfal baax a baax di jaajëfal sëriñ boobu ñu bokkal waxtaan wi, ñoo ngi topp waxtaan wi am na solo lool, di ko jaajëfal ci xam-xame gi ak dal gi. amma jëmmi laaju sëriixul Xadim radiyallahu anhu dundam gépp bañ ko gisee ba bañ ko noppee gis ci boroomam la néewoon. ku mel noonu buñ demee ba dégg ñu kenn yarul kenn jàngalu leen di xus deram di sikkal la mu néewoon ak di ko sosal ak a tuumaal, loola day firndeel wiraasaam ci sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. xam nga mag ña newoon ca la sallallahu alayhi wa sallam newoon, waaye ñam yaroon ñu dund ci ronam daan dégg ay kàddoom daan gis ay jëfam muy saxaabatul kiram
lañu newoon loola la yàlla tagg ba tàyyi taggu leen ndax yéenay diw doomi diw waaye da leen a tagg ndax yéena jëf nangam ak nangam moo tax seen jëf jooja ku leen coroyati ñu jël tagg wala wa yàlla taggoon ñee mu diriku ci sa kaw wa kazalika itam ña doon def safaan ak fuñ mën a jóge ak ku leen mën a jur lañ doon def ci safaan ba yàlla ŋàññi leen safaan suñu toll ku ko jëfati ŋàññi wa yàlla ŋàññoon ñee diriku ci sa kaw mag ñi nag falillahi alhamdu wa shukru ñoom seen dund gépp dañ koo tolloleeg dund sallallahu alayhi wa sallam waaye dunduk sahabatul kiram ñi yaroo woon ci ronam ñooña la buur doon tagg naan rijaalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah am nay gaay yoo xani addina du dox seen digganteeg seen borom alal du dox seen digganteeg seen borom soxna du dox seen digganteeg seen borom tijaara la tudd ak bayu ndax yooyu la àddina gën a siiwe waaye lim ci jublu rek mooy dara du dox seen digganteeg seen borom ñooñu nag ca la maam Seexul Xadim mii bokkoon radiyallahu anhu waxuma la moom lim doon dund waaye waxuma sax lum doon yare ay nitam waaye lim jàngale rek sant kook njabootam donte ñun ñi ñëw gannaawam fekkewuñu dundam dajeeg mbindam lam ñu sant bokk na ca bu ngeen di wut àndandoo na doon àndandoo boo xam ni du jóg mukk ci boroomam koo xani du jóg ci boroomam na ngeen ko am comme àndandoo te ñooña mooy rek min ar-rijaali alladina la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah ndax nag àddina dëgg la am nga ci cër waaye bu la naree xañ sa cërub laaxira sànnil bu àddina dese bu àllaaxira moo taxoon nga daan gis seen dëddu àddina àggoon na ci neex-neex yi nuy yittewoo ci àddina yépp daawuñ ca paase li ñuy jaamoo seen borom la nuy lekk ak la nuy naan dañ cey sàkk rek lu leen may kartan gu ñu jaamoo yàlla waaye duñ ko lekk ndax bëgg suur wala naan rek ndax bëgg màndi déedéet dañuy lekk dañuy naan ngir am kartan gu ñu jaamoo seen borom duñu regg mukk borom bu lu ñu jaamoo seen borom waaye itam nelaw ak ni mu dagane nelaw ak ni mu neexe waxtu sedd nelaw neex ca lool nga gedd sab lal fanaan ci sab der ñee di xaran ñee di ëbbali ñee di wëlbatikuwaat yow ngay jàbbante ci diggante rukon ak i sujjóot loolu la mag ñe ne woon ñooñu ñëpp nag dañuy dugg ci rijaalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah Sëriñ Fallu mag mu mel noonu nag buñ doxee ba jamono indi xale yi mel ne man ci bëgg àddina xale yi mel ne man ci ñàkk xam-xam ñàkk yar ñàkke xorma ñàkke teggin di xus seen der ya di xotti seen xorma ya di leen tuumaal ak a sosal te yow sa waxtuy juróom ndem mat na tegoo ca lu bare la nga cee defa ko si néew sellal ga mag ña amoon
amoo ko yow ragal yàlla ga mag ña amoon amoo ko yow dëddu àddina ga mag ña amoon alaaxira gënal leen ko yow àddina la gënal alaaxira ndax bëgg àddina jaral na la yéex a julli jaral na la dog sa koor jaral na la teel a tëddi ndax nga mën a teel a yeewu ba daa wuti àddina ñii bu fekkee ni ñoo am lamiñ wu ñaaw di xus deru mag ñi loolu laa ni day dëgëral ndonol mag ñi lu ñu doon ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo leen gënoon fuuf waaye terewul yàlla xéewal ya boole na ca nattu ya te daa bokk ci nattu yi nag xamlu azal wara di yanu loru jaamu yàlla yi di loru ndax mbindeef yi di loru ndax rek ni la yàlla bëgg yaa nga ca ña ko lànkal moom yàlla wala ña ca melul na nga ca mel ña ko nanguwul na nga ko nangoo ñoom itam fokk rek yàlla xiir leen ci sa der bi di la xool yow ndax da ngay tàyyi bàyyi wala da ngay onku wala loolu nag wiraasa la lu mag ñi doon ne ci sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Fallu Silla. sëñ Seexuna jërëjëf am na solo ñu ngi ci kontaan bu baax a baax ci ndortale rek wane gi nga wane ni nit ki mënul ñàkk kilifa ak ku mu man di doon bu fekkee bëgg naa tege ci aw yoon loola waral Cheikh Mamadul Muntaxa ni ànd ak sëriñ bi taw feex la ndax lan sëriñ bi day kilifa gu mat kilifa fi muy wommanti di jëmi ko fa di boroomam ak sellal bakkanam nga junj ni loolu mooy tasawuf ji nga xam ni moom la sëriñ bi woote ba tax ku ànd ak moom loolu bokk ci tawféex yi kon kilifa gu mat kilifa bu ñu déggee sa wax lislaam mësu koo ñàkk te fu mu toll daf ko yittewoo wala ku bëgg am lislaam ju wér ju sell da nga ko yittewoo loolu lu saxaabatu rasul amoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ci seen biir di kilifa gu mat kilifa ñu toppoon ko bi mu fi jógee itam ku ne xam na ni xilaaf ak Seydina Aboubacar loolu bokk na ci li ko doxal mu am réussir total ba ci Seydina Omar itam noonu Seydina Ousmane xaajali koo ko ca commencé am rek gis nañ lu mu feeñal waaye bi mu ñëwee ba Seydina Aliyu gis nañ lislaam ay tuuti jafe-jafe yu mu am wala yu rëy sax ngir ñàkk tënku woon ci genn kilifa waaye loolu dafa mel ni dañu di topp lislaam ba ci jamono ji ñu nekk tey ñu toll nag ci léeg-léeg ñu gis nit mën a woote wala mën a taxaw ni moom sax du am kilifa ñu gis itam loolu jafe-jafe yi mu indi kon am na solo am kilifa am na solo xam naa mooy li Sëñ Mbay Jaxate yi ñu ne am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul solo ku wéeruwul yomb bon kon yal nañu yàlla dimbali ñuy wéeru ci ku dëgër ba buñ ñu ba ma xëyee duñu tax ñu daanu am na solo kon Sëñ Maalik xam naa ñoo ngi bëggoon nga nuyoo incha allah ñu continuer ci jotaay bi. waaw kay Sëñ Seexuna ñu ngi lay ziare bu baax a baax xam naa damay sof sablaaj yow tamit ndax léeg-léeg connexion bi mooy xaw a naqari waaw kay bu fekkee comprendre lañ li nga wax mooy sëriñ bi li mu woote mooy diine ju sell jaamu boroomam ba genn jaamu yàlla mënu ko féete kaw ngir yitte jum ko jox yitte ju rëy jum jëme ci boroomam léegi loolu bu duñ ko Seex Muhammadul Muntaxa di fàttali lan lañ ci jublu ni moom la ci bëgg ndax dafa bëgg soññu taalibe yi di leen lu ngeen farlu doyut ci diggante jaamu yàlla ak wéetal ko ci diggante fonk yonent bi alayhi salaatu wassalaam wala ndax dañ cee war a déggee ni sëriñ bi amul moroom comme niñ koy waxee wala fàttali gi daal dafa am lu ñu ci jàngal wala. waaw kay jërëjëf sëñ Malick ci laaj ba am solo boobu maa ngi jéggalu vocal boobu nga xam ni ñëwut xam naa ci écouteurs yi ma takkoon la di rafetlu itam tabbisi gi nga xam ne sëriñ Malick Mbaye boole tabbisi na ko lu am solo ak dal géeg yëpp jërëjëf sëriñ Fallou laaj nga lu am solo
li sëriñ Muntaxa wax nan la ko taalibe yi war a déggee mooy sëriñ bi la mu waroon a nekk ci la nekkoon naka jekk ci yàlla la mas a nekk te mosu cee jóg benn yoon te mosu koo boole ak dara ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañ ko war a déggee ni rek ni kon sëriñ bi lees waroon a def lépp def na ko ba amoon ci wàll loolu képp ko am déggéen wu yàqu la waaye sëriñ Muntaxa li tax saa bu ñëwee di jëlaat image sëriñ bi di ko teg ci suñ kanam mooy dafa bëgg ma nekk suñ royuwaay junj naa ko léegi ci ginnaaw sëriñ bi mboolem lum nekkoon ba jóge ci dañoo war a jàpp ne suñ ndono la loo xam da ko bàyyil ñi nga xam ne ñoo ko gëm topp ko te di tudd ay murit jàpp ne suñ ndono la ndono mooy li nga xam nit ki ci la nekkoon def ko muy léppam def ko muy alalam saa bu demee bàyyi ko ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci ginnaawam kon ñoo war a nekk ca loola gën koo sàmm waaye gën koo yaatal itam ci seen kem kàttan loo tax boo liggéey ci biir sax mi nga wax ni donte sëriñ bi dañoo war a góorgóorlu ci jox ko la nga xam ne mooy àqam dëgg-dëgg daane lay àqam sax mënuñ koo jot te asaka mënuñ ko koo jox dëgg-dëgg waaye nag nee na jéem du ci yàq dara kon nag li bon mooy bàyyindiku daan ni lii moom mënuma ko kon naa ko bàyyi ak di ko doyadal ak di ko xeeb waaye mbir bu fekkee mënoo ko itam na nga seet la nga xam ne moom la ci sa kàttan man boo ko defee nga joxe loolu lépp donte nga xam ne sax sëriñ bi jox ko lay àqam dëgg-dëgg nga xam ne mënuñ ko itam waaye bum ñu yóbbu nag maanaam ci ak tële ak ñàkk jéem am na wax joo xam nag ñenn ñi dañ koy faral di wax tamit wax ju yàqu naa sëriñ bi def na lépp moom bu dee ci ñenn ñi koy wax nañ ko déggee mooy kon ñun dara waruñu mooy dafa mel ni dañoo war a bank suñuy loxo te fekk sëriñ bi la mu doon def kenn ko nekk itam da ko cee daggal aw sas wu yaatu sëriñ bi daa nekkoon ca la ko war waaye la mu doon yar ña nga xam ni ñoo ko toppoon te ginnaaw bi itam mu bind ak wax lu bare bari bàyyi fi kon loolu lañ ci jublu mooy tegtal ñi nga xam ne fekkuñ ko fi ngir ñu mën a jaar ci yoon yooyee ndax luñ bind bàyyi fi ab tegtal la waaye loo xam da ko wax itam ñu enregistré ko fi bàyyi loolu ay tegtal la ngir ñi nga xam ne ñooy ñëw ci ginnaawam xam ni lii waxi sëriñ bi la xam ni lii am bindam la kon daggal nañu sas yu yaatu yoo xam ne kenn ku nekk am na lum ci war a bay bu baax bu ko defee sàmm ndonom loolu nag mooy fexe kon ba góorgóorlu ci jaamu yàlla Sëriñ Muntaxa wax na ko waaye fexe ba góorgóorlu itam ci lépp loo xam ne dafay jariñ jullit ñi lépp loo xam ne dafay jariñ lislaam ndax sëriñ bi ci loolu la mosoon a nekk liggéey na loo xam ne dafa jariñ képp kuy ab jullit di jariñ képp kuy ab murit kon nag nañ fexe ba sàmm loola te def ci sun kem kàttan xam ne Sëriñ Fàllu boo déggee ci loolu sax la muy wax ci lay wax ba indi tegtal ci suratul asr wal asri inna al-insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr nga xam ni booy jàngat dafa mel da ko lënkale ak li nga xam ne ci la sëriñ bi nekkoon daan ni loo xam ne ki nga yaakaar muy sëb sëriñ ci lee la nekkoon te lii la yàlla wax kon nag toogaay amul li la war mooy jiima farlu bu baax a baax te def sa kem kàttan ndax nit ki moom la ko yitteel mooy bañ a perte nga xam ne mboolem lu mu mën a doon rek na fexe ba am ci ngañaay la muy soxla mooy lépp lu mu dugg na fexe ba am ci réussir suñu borom dal di giiñ nag ni nit ñi ñi ngi ci ak pertange la nga xam ne ca la suñu borom wax na ci la pertange nekk kenn ko nekk da ko war a wattandiku ñëpp a ngi ci pertange dal ci seetee ñan ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax tey dénkante ci ak dëgg tey dénkante ci ak muñ kon sëriñ bi ci loolu la nekkoon mooy jëf-jëf ju baax joo xam ne yàlla nga koy jëfal waaye laltaaye ko ak ngëm yàlla gu mat sëkk ndax illa alladina amanu la wax ndax jëf ju baax la koy laltaay moo di ak ngëm yàlla gu dëggu te sëriñ bi ngëm yàlla googu la doon dëgëral ci xol yi doon yëkkati ay yitte waaye itam doon suuxat li nga xam ne mooy dëgg-dëgg ak taalibe ci nit ñi kon nag nañ fexe ba nekk ci loolu di jëf-jëf ju baax joo xam ne ak ngëm yàlla da koy laltaay naka noonu itam fexe lépp loo xam ne mooy dëgg ñu teg ci suñ tànk lay muñ ñu teg ci suñ tànk
bu ko defee nekk ga gan cay nekk nag moo tax ñu mën di ci dénkaane ak moo tax ñu mën di ci dimbalante ak ñi nga xam ni ci loolu lañ bëgg a nekk ndax la nga xam ne ci ngay woon nit ñi day fekk nga nekk ci ba noppi doog leen ko mën a dénk ñu mën la dégg comme ni ko Sëriñ Muntaxa defee. waaw kay Sëriñ Malick Mbaye Bollé ñu ngi am mbégte bu baax ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne buñ ko dee tënk da ngaa bëgg a wax ni rek Cheikh Mouhamadul Muntaxa lii mu woote mooy li kilifaam yu baax yi daan woote naka jekk mooy li nga xam ni Cheikhul Khadim moom la woote naka jekk nga dëggal ni axakay ci sa biiri wax ci tënk Cheikhul Khadim li Cheikh Mouhamadul Muntaxa wax ni bi mu fi nekkee ba niñ ko gisagut ci boroomam rek la nekk loolu moo wér nga leeral ñoom niñ fi nekke woon ak li leen yëf yi jaraloon mooy jaamu yàlla ak topp ko ci sa biir waxit nga wax ni ñi nga xamante ni daanaka manees na leen tuddee picc tañ sañ a nekk ci deru mag ñi di ngañ-ngañi loolu bum ñu bett waaye sax nañu waajal mel na ni yeneen yuy war a ñëw ndax yaa wax ni ku donn yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku bokk ci ñi ko donn faaw la ko gaaroon danañ la gaar mooy ñi daan ngañi ci deru bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon ku nekk ci lu baax ànd ak lu baax la nga nekk lépp teewut ñuy ngañ ci sab der loolu sant yàlla la war a doon waaye fekk lu baax mi ngi fi am ñuy jóg mel ni loolu daf leen di déraper am na solo jërëjëf Sëriñ Malick Cheikh Mouhamadou Mountakha ci discours bi dafa wax ni ak njub nañu jub te dellu ci ak njub nee na nit ki bu jubee dëgg àq ji dox digganteem ak boroomam nee na pare na pour jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ne nit ki bu nekkee ci ak njub àq ji dox digganteem ak moroomam jox na leen ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ne nit ki bu nekkee ci ak jub àq ji dox digganteem ak ay kilifaam jox na leen ko Sëriñ Malick ak njub moom mooy lan ba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ci woote taxaw ci taxawaay bu yàgg bii ci jub. barakallahu Sëriñ Fallu Silla ñu ngi jaajëfalaat bu baax Sëriñ Seexuna ñuy wettali ci waxtaan wi. sa laaj bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa boole ci kàddoom yi di soññaat njaboot gi ñu dellu ci njub nga ni lan muy njub de mooy yoon woowu nga xam ne xàll la wu yaa ku yàlla mës gërëm ci nga jaar ku amal njariñ sa société amal njariñ diine amal njariñ sa bopp ci nga jaar xàll woowu moom la ñuy wax njub nga xam ni boo ci tegoo mucc nga ci pakastal su ma nee pakastal maa ngi ci jublu lu lay dévier di la jëme feneen fudul ca sa borom boo xamee yoon wi xam nim jube xam fam jëm ba nga sóobu ko lu la traversé lu la romb loo dajeel koo dab ku la dab lum la wax lu wuuteeg la taxoon a jóg ba nga sóobu yoon wi yaay xamal sa bopp ni kii la ma tax a jóg bokkul ak lii mu may wax léegi nag ñu lay xaar yow ba xam da ngay des ci yoon wi wala da ngay topp lam la wax te ñiy kare ci yoon wi ñi ngi bare lool yoon wi ni mu yaatoo yàlla ni aw leen ci jëm si ci man dafa am ñu ferankulaayu ci diggu yoon wi ni xit ni yàlla yoon wi ku fi jaar jëm si ci yow daañ ko dogaale
ka ca jiitu mooy kani woon la aq'udanna lahum siratakal mustaqim wala la aq'udanna siratakal mustaqim danaa ni xët ci sa yoonu jub woowu bu ku ko sóobu danaa la kar danaa la dévier yàlla ni ko li nga nar nga wax waaye am na ñoñ mënoo leen a dévier am naa ñoñ buñ sóoboo ci yoon wi danaa leen gunge sama ndimbal danaa leen gunge sama kaaraange ba doo leen seen ba leen di dévier ñooña nag yàlla boole na ca mag ña yàlla buñ ko génn loolu la maam Cheikhul Khadim teeloon a woote teg ceg njabootam teg ca ku jëm kër yàlla ca waxam jëm ni woon bu leen yittewoo lenn lu dul ak njub ndax yoon la woo xam ne ku ko jël te teggi woo loo doon wuti daa ca àgg waaye teggi yoon woowu muy ak njub lu lay wut dana la dab yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda loolu muy ak njub Sëriñ Fàllu Sylla jërëjëf barakallahu Sëriñ Seexuna Mbàkke wax ji am na solo lool te leer na yaakaar naa lu waay gàtt ak dégg lu waay ñàkk ak dégg leer na ci sa bopp ba mën nga koo jariñoo ànd ak loolu groupe bi moom ñoom ak dégg ñoo fi ne ñu bëgg lu baax ñoo fi nekk waaw kon mel na ni Cheikh Mamadul Muntaxa dafa soññee ci ni doomu aadama yi ni ko suñ borom waxee ñëpp ñu ci ak pertaangi lu dut ñi gëm tey jëf-jëf yu baax ñi gëm tey jëf-jëf yu baax nag xam nañ leen ndax suñ borom moo wane dëgg-dëgg jullit ci alxuraan na muy mel yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw feddali ko waaye mu mel ni loolu bala koo nit kee mën a xam faw mu jàng Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafa taxaw ci jàng nga xam ne bu koy wax da nga yëg fi mu ko toll daal di nañ jàng nañu jàngal njaboot gi wet googu lañ gis ni ci lañu mën a liggéeyee sëriñ bi wet googu lañ gis ni mooy wet gi gën a gaaw ngir fi nga bëgg nga àgg fa kon jàng nga xam ni ayab alxuraan bi njëkk a wàcc li mu soññee mooy jàng yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu njëkkee gis ak xaritam boobu nga xam ne mujj na bu ko gëjee gis daf koy namm muy Seydina Jibril lim ko njëkk a wax ni ko moom la sa borom wax mooy iqra jàngal waaye ci lan iqra bismi rabbika alladi xalaq Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxaw ci jàng insisté ji loolu ndax kon dañoo gis ni ñàkk a jàng wala njàng mu néew bari na lu yàq ci société bi te moo ko yàq wala ñàkk a jàng la nga war a jàng ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha insisté ci loolu luñ ko war a déggee ak luñ ci sëriñ bi bëgg a wax dëgg-dëgg sëñ Jili sëriñ Cheikhouna maa ngi tuub. waaw kay jërëjëf sëñ Fallou ci laaj boobu lépp jëm ci discours bi nga xam ni bu am solo bi nga xam ni sëriñ Mountakha def na ko muy appelu màggalu Tuuba gi nga xam ne mboolem ko fi mas a nekkal sëriñ bi saa bu weer wi feeñee rek mu dal di koy def waaye sëriñ Mountakha niñ ko xamee itam ay waxam yëpp day fees dell ak i ndénkaan ak i soññe ak position bi nga xam ne am na ko itam ngir liggéeyal sëriñ bi. moo tax ci biir waxtaanam boobu ñu ngi rafetlu bu baax nag waxtaan yi ñu ngi koy déglu daal wax dëgg yàlla mi ngi am solo lool nga xam ne suñu Maalik mi ngi koy def suñ ma taxaw kon ñëwoon na ci yéene liggéey boo xam ne bëgg na koo liggéeyal sëriñ bi mu boole ci tabax ab jànguwaay université nag buñ ko waxee dafay ab jàngukaay bu mag a mag nag boo xam ne day yaatu ñuy man di fa jàng mboolem fànni xam-xam yépp nga xam li objectif am rek ci tabax ko
mooy fexe ba dàq ak réer jële fa itam ak sànku ndax dafa am ñaar yu xaw a niroo te bokkuñu mooy al jahlu wa dalaalu al jahlu mooy ki nga xam ni mën nay jaamu yàlla waaye du ko def ci anam ko ko suñu borom digle te loolu mën naa tax ak jaamam yàlla kenn du ko nangu. ndax dalaal nag may wàcc yoon moom nga xam ne bu ne yoon waa ngi ne yow da nga koo wàcc di fetal rek jaar feneen bu ko defee wàcc yoon woowu itam lépp li ko mën a jur ba tey itam moo di ak ñàkk jàng. waaye ni nga xamee itam ni la ci jiital ñi nga xam ne ñooy mbokki boppam ndax bi mu tàmbalee santale leen jël lépp itam teg ko ci seen loxo nga xam ne kon rapport bi nga xam ne moo dox diggante nit ak mbokkam na mu ko war a sàmmee maanaam ci jiital leen loolu ba tey itam mi ngi ci taxaw. waaye mu leeral ni itam li tax mu koy def yëpp lépp itam mi ngi ko teg ci liggéeyal Serigne Touba radiyallahu taala anhu ma nekk loo xam ne yëpp dafay yaatu maanaam ba mën a daj njëriñu lislaam waaye nekk itam njëriñu jullit ñëpp. gisoo sax mi ko wax mi ngi iqtibaas ba indi wenn bayitu Serigne bi waxam mi ngi ci doon wax naa bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yasulul ada wal jahlu wal kamadu xam sëriñ da doon wax di tawassul ci suñu borom naa ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu ne ci daraja yonent bi la ma suñu borom tabaxale ab jàngukaay bu mag a mag boo xam ne lépp luy njàqare ak réer ak loraange ci la ko suñu borom di dindee suñu mën taxa dégg bay doo jàppane kon xëy na loolu mbébétum sëriñ bi la moo xam ne ci moom la war a mate kon day amaat si la day amaat rapport ak li ñu doon wax léegi day am alaqa ak li ñu doon wax léegi mooy sëriñ bi kenn ko nekk boo ñëwee da ngaa jàpp ne daa am loo war a sosoo loo xam ni da ngaa jàpp ne ci élément yi sëriñ bi doon ñaan yàlla yow ci nga bokk ngir bokk ñi nga xam dañ leen di liggéeyal. loo tax gisoo dafa wax ni man li nga xam ne mooy sama soxla mooy sàkku ngërëmul sëriñ bi ci di ko liggéeyal waaye liggéey bi nag damaa jàpp ne li ci ëpp solo mooy mu teg ko ci xam-xam ak tasaare ko. mooy lu am solo muy jàngat waaye itam muy dégg-dégg bu am solo kon ngërëmal sëriñ bi moom yaa ngi koy sàkkoo maanaam ci la nga xam ne moom la bëggoon te sëriñ bi naka jëkk xam-xam moom da koo mas a def yitteem ci di ko taalif di ko tasaare ak di ko def itam ci aw nit nga gis ne dafa am xam-xam yoo xam ne moom la sëriñ bi gënoon reconnaître itam mooy xam-xamu tawhid ak fiqh ak tasawuf lim ci way bari na lool waaye itam loolu fexe ba defaat ko ci ndaw ñi mooy li ëpp solo bu ko defee dana tax lépp lu ñuy jëf rek mu tegu ci kaw xam-xam boobu loolu dana tax xëy na njuumte yu bari yi nga xam nit ñi ñu ngi ci dana wàññeeku waaye itam ci la woo mboolem ñi nga xam ne ay kilifa lañ bu ne kilifa nag bay juri dañuy dugg ci biir sëriñ si nga xam ne dañoo am ay taalibe dañuy dugg ci biir kenn ko nekk ñi nga jaboote nga xam ne ñoo nekk ci soroon kilifteef mën na nga leen taxaw te soññi leen bu baax a baax ci am njàng ndax dañoo toll ci jamono joo xam ni bari na ay problème yu faral di am lool daanaka ci xam-xam rek lees ko mën a réglé loolu tax mu def ko ab toolam bu yaatu te soññee ci. ok jërëjëf sëriñ Malick Mbaye Bollé njub gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha soññee te soññ ci mbooleem taalibe yi leeral nga ni mooy li nga xam ni moom la yonent yi alayhi salaatu wassalaam doon woote njub googu itam mooy li nga xam ni képp ku ca xas soobu lii sa fulla mooy ku nekk ca ginnaaw buñ bëggee tënk li nga wax ak lum la man di wax bul ko faale waaye ku ca nekk itam safaan boo gis wéyal te xam ni yow taxoo jóg safaan boobee. Sëriñ Malick jërëjëf loolu am na solo Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci biir discours bi dafa woote ñi mu bokkal ak Cheikhul Khadim wan leen ni leen dama fee mag ñu teg ma ci bopp njaboot gi waaye maa ngi yéen ci yem lépp ku nekk sañoon naa beru di doxal mbiram waaye doyloo gi ngeen ma doyloo ba jàpp ni maa war a nekk ca kanam ngir may mag loolu maa ngi leen ci sant di leen gërëm. sëñ Malick jiital mag rawatina mag mu xam loolu nan la ko lislaam gise ba tax suñu kilifa yi di def ku mag ci kër gi ñu jiital ko ndax jiital mag ak fonk mag dafa am wàccuwaay ci lislaam bu rëy ba suñu kilifa yii di doxe noonu bi ca des itam mu sant taalibe yu baax ni leen doyloo ngeen ma waaw ndax jiital nit ku doy ba pare doyloo ko
dafa nekk lu am solo ba Cheikh Mamadou Muntaxa di taxaw di ci sant mu wax leen ni leen jëm ginnaaw bi ngeen defee loola li leen war lépp def ngeen ko kon maa ci def waaw Cheikh Mamadou Muntaxa waxam ji daf ma nuru wax ji Seydina Aboubacar waxan keroog bañ ko tegee ci boppu njaboot gi mu war a wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu moom lu ñuy dégg waxi Cheikh Mamadou Muntaxa jooju. waaw kay tabarakallahu Serigne Fallou Sylla kaddug Cheikh Mouhamadul Muntaxa googi dafa tënku rek ci njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam. benn jullit du werante cër bu lislaam jox mag ci diine waaye cër bu lislaam jox mag ci ak kër famille kafa mag cër ba ko lislaam jox kenn du ko werante. waaye nag Sëriñ Fàllu kër goo xam ni boroom daara la ko sampe lislaam la ko sampe kër googu moom daara lañu xam lislaam lañu xam ka fay mag rek moo fay jiitu ndax loolu la lislaam santaane. lislaam daa cëral mag lislaam dugg ci biir société bi kër gu ne ka fa mag lislaam joxaat la ab cër pour yow ak famille ba. kon noo xalaat ni noona la war a def kër goo xam ni moom la mu laltaaye këram la mu fondement këram mooy lislaam kafa mag cëral ko dong lañ mën a def. loolu lañu lislaam santoon ñu bokk ko ñun ñëpp mu ñëw ci biir kër gi fekk fi famille bi jël taaw maa ngi ci jublu ki fi mag rek teg ko ca kaw. lislaam Sëriñ Fallu jàngale na ñett ngi nii ku leen di xeeb du nit. salaasatun la yastaxifu bihim illa munafiqun xabiyun mubham. maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu moo nu ko jàngal ca téeram ba Fakihatu Tullaab ba muy wax ñett ñi nga xam ni ab dof donga leen di xeeb mbaa ku dëng munafiqun mbaa ku leen xamul. ba muy lim ñett ñooña ca la boole ku bejjaaw ci lislaam te loolu xadis yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ba Abu Musa al Ashari nettali Abu Daawud solo na ko ca sunanam ba bam naan inna min ijlaalillahi ikraamu di shayba al muslim wa xaamilil qur'an gayril gaali fiihi wal jaafi anhu wa ikraamu zi sultaan al muqsit. ñett ngi islaam da leen na fonkuloo waaye fonku leen sax day tegtale ni yow ku fonk sa borom subhanahu wa taala la waaye ku fonk jaamam ñi nga. loola ka ca jiitu ñooña ka ca jiitu mooy borom be jaaw ci lislaam te ku bejjaaw ci lislaam buñ ko waxee mooy rek koo xam ne ci lislaam lu juddu génn ko ba bejjaaw ca bejjaaw bu tedd ngoog. yaaram bu baax day way ni taqabbulu sa'yi wa mahwu zalali libni samanina bi mannil mufdili aw kama qaal. ne am na koo xam ne lu mu defati ci mbaax yàlla nangul ko ko lu ko rëccati yàlla jéggal ko ko. ñu ne ko kan mu ne ko bejjaaw ci lislaam ku am juróom-ñett fukki at ci lislaam bejjaaw ci lislaam kooku lu mu jaamooti yàlla nangul ko ko lu ko rëccati yàlla jéggal ko ko. at yi mu am ci lislaam di pratiquer lislaam ba bejjaaw mu weex tàll ki yamatul ak koo xam ni
amoo ci lislaam lim ci am. buñ lay toppal lislaam nim jàngalee mag ak nim ko cërale, boo fekkee sunu kër mag ñii ko fa mag ñu ni ko jiite ko du la bett, ndax buñ defoon leneen lay bette. waaye mag lislaam du ko mësa cëral lu ñëpp bokk, waaye mag lislaam dugg ci famille ku ne jox ko fa cër, ay rakkam ay mbokkam ña bokk ak moom famille jox ko cër booba. mu waxaat moom sallallahu alayhi wa sallam ni laysa min ummati man lam yujil kabirana wa yarham saxirana. bokkul ci ñi ma kontaan ci ñoom ba leen di tiitaroo ëllëg koo xam ni du fonk sunuy mag, sallallahu alayhi wa sallam wax de, waaye mag moo xam ni du yërëm sunuy xale. Sëriñ Moustapha pour audio bi gàtt, lii mooy li tax mag ñi seen kër yi ka fa mag rek mooy toog wuuf liggéeyu wuuf sumbub way jur wa sañcoon kër ga ridwanullahi alayhim ajmain. jërëjëf barakallahu sëriñ Cheikhouna Mbacké, am na solo lool ci leeral gi nga leeral fi Cheikh Mouhamadul Mountakha teg tànkam am ak fi mu bëgg ñu teg fa suñ tànk ba woote ca xam-xam ba bëgg a defar jenn daara joo xamante ni sëriñ bi moo ko ñaanoon bu yàgg ca daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. waaye ci biir ñaan gi itam mu mel ni sax dafay mel ni suñu borom waroon na ko may googu ni ko dana am, ba tax mu jëfandikoo lii bana bil Mustafa lii bana quduusu madrasatan biha yazulu al asa wal jahla wal kabad. dafay mel ni kon sax sëñ bi junjoon na ni comme ni nga xam ni doon na wax ni ci xasiida Matlabul Fawzayni waxfir liman banaw binaaha rafi' waxfir liman amarahum bihi jami' yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ñi tabax bu rëy bële. te booba dañoo wax ni sëriñ bi ay mbaari sàkket moom la nekkal, kon daa mel ni suñ borom da ko doon wan tabaraka wa taala lu bëree ci mayam yi nga xam ne mi ngi ñëw. waaye bil Mustafa lii banal quduusu madrasatan ji itam dafay mel ni sëriñ bi suñu borom da ko wanoon ni ko loola dana am. loolu boo Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëwee première kàddoom ni mu ko waxale boppam mu def ko muy yittey liggéey booba, mu soñu ci taalibe yi lan moo ci doon war a doon suñ taxawaay, lan moo war a doon suñu taxawaay ci loolu. ak université boo xamante ni tasawuf moo ko moom, l'islam moo ko moom, yoonu murid moo ko moom. loolu bu mu demee ba am ba sotti ni ko sëriñ bi waxee, yan njariñ lañ ci mën a séentu, sëriñ Cheikhouna Mbacké, loolu mooy laaj bi nga xam ne moom laaj ci toftal. xam naa waxtu bi mi ngi sori incha allah. taalibe yi nan lañ war a def ci université boobu nga xam ne sëriñ bi bëgg na ñu amal ko, te ba mu toogee rek mu wax ko, waaye jiital ci yëfi boppam. mu mel ni ñi ngi tudd, bu ma juumee nañ ma fàttali, ñetti fanweeri milliards yu topp ni moo ko war a liggéey. loolu lan moo ci war a doon suñ taxawaay ñun taali yi ginnaaw bi ni ci sëriñ bi soññee. waaw kay jërëjëf sëriñ Fallou Sylla ci laaj bu am solo boobu. wax nga dëgg, sëriñ Mountakha leeral na ni plan bi noppi nañu koy liggéey nañ ko ba noppi, soobu ci liggéey bi rek moo ci des. nee na ba safar gi jàlleeg jàmm ba dañuy génn ci weeru gàmm gi, nee na bëgg na liggéey bi tàmbali insha allahu taala. lan moo ci taxawaayu taaliba yi, mooy li ci nekk taxawaayu sëriñ bi rek, li ci nekk taxawaayu sëriñ Mountakha ak yéene jëm ci am. taaliba yi am ci yéene jooju xam ne sëriñ bi la fas yéene liggéeyal, te liggéeyal sëriñ Tuubaa ñëpp la war. képp ko di ab taalibe la ko war mooy liggéeyal sëriñ bi,
waaye rawatina liggéeyal sëriñ bi ni ma ko waxee léegi mooy loo xam ne njariñul jullit ñëpp dañ cee nekk ndax defalu ko murit bàyyi tiijaan wala xaadir wala keneen, waaye université buñ ko waxee moom ab jàngukaay la boo xam ne kenn ku nekk am na ci wàll. kon nag njariñu jullit ñëpp da caa nekk te sëriñ bi loo koy liggéeyal li ci gën itam mooy loo xam ne njariñam dafa yaatu, ndax nam ko waxe woon ci Masaalikul Jinaan al xidmatu lil muslimin dafa doon lu am solo. al xidmatu lil muslimin ma ngi cee wax naa ëllëg waxtu woo xamee ni sunu boroom jël na yoon wi nga xam ne ci la nit ñi war a jaar ngir jëm aljanna mooy li ñuy tundee siraat ba teg ko ci kaw jahannama. wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawaab wal umma naadaa munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musriin bi an yuqaala lahum dul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. kon la ko waxee ni ëllëg bu ñu tollee foofu nga xam ni ñëpp dañuy jànkuwante ak njàqare dana am koy woote naa ana ñi daa liggéeyal jullit ñi, mooy ñi daa liggéeyal ci loo xam ni lépp njariñ la loo xam dafay dellu ci jullit ñi. bu wootee ñi nga xam ne ñoo daa liggéeyal jullit ñi dañuy wuyu, ñu ne leen yéen fitna yi ak njàqare yi bokk leen ci, waaye na ngeen dem ngeen dugg aljanna. liggéey boobu la Sëriñ Tuubaa doon ñaan banaa suñu borom wa axrinaa ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. yàlla ñu xirtal ci ñuy liggéeyal jullit ñi. kon liggéey boobu nga xam ne ci la sëriñ bi nekkoon, mboolem koo xam dafa wax ne ab taalibeem la am murit la bu ko gëm daa war a nekk ci liggéey boobu. comme nag bu ci sëriñ Muntaxa wootee kon dafa nekk loo xam ne itam képp ku ne da ngaa gëm sëriñ bi rek jàppande yow itam kon sa liggéeyu bopp la. te kenn ku nekk war cee jéem a def ñaqam nag, ndax yombut de li ma laaj ci finance dafa bari lool. yaa ngi laaj léegi waaye 37 milliards la ñu wax ne moo ko war a liggéey. moom nag kon taalibu ba nekk war na cee jéem a def ñaqam. millions yi taalibu bu fekkee da nga koy jël, taalibu ba nekk joxe 37 000 incha allahu dana mat. te taalibe yi ëpp nañ millions, ay millions la. kon nag kenn ku nekk bu fekkoon daa war la ci boppam ne lu gàtt naa fexe ba joxe 50 000 wala naa fexe ba joxe 25 000 participer bu ko moroom defee kenn ku nekk am yëg-yëg boobu incha allahu dana mat. kon bu ko defee la nga xam ne mooy ci suñu taxawaay mooy ñu fexe nag ba kenn ku nekk la nga man ci loo xam ne mën nga koo yëkkati ci sa ñàkk nga joxe ko. te ko ne xam ne addiya yi itam joxe addiya dafa bokk maanaam min shi'aaril muridin, dafa nekk mandarga ci mandargay murid tam bari ay njëriñ lool. tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. sëñ bi daa wax ne kenn ci ñooñu nga xam ne ku ci nekk mat na ab sëriñ, la nga war a fexe ba doxale ko sa diggante ak ñoom mooy kenn ci ñett yi: di leen liggéeyal ci tur saw ñaq, wala boog nga bëgg leen te nit boo ko bëggee daa la jaral lépp loo liggéey nga jox ko da nga nangoo yëkkati sa alal di ko jox, wala boog nga yëkkati addiyee jox ko. kon yooyu yëpp war nañu maanaam suñu diggante ak sëriñ bi. bu ko defee ba ma tey itam la nga xam ne moo ci war a nekk suñu taxawaay mooy ginnaaw sëriñ bi dafa woote ci jàng xamlu, ñu fexe itam ba taxaw ci lépp loo xam ne war nañ cee mën a puus suñuy doom wala ñi nga xam ne ñoo nekk suñu kilifteef ban jàng itam ñu fexe ba def ko taxaw ci ndigal loolu. ndax daara itam bu yeggee dafa soxla ay éléments, ñi nga xam ne mooy éléments yi mooy ñu fa war a jàngi duñ mën a sonn. te loolu boo xasee ba am itam du tax financement ba dakk de, ndax ñi nga xam ne ñoo fay jàngale ñu war di leen fay ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk lañu war di soxlawoo. kon liggéey la boo xam du taxaw ba mukk, lépp ñu ciy def suñu kem kàttan ngir fas yéene ànd ak moom liggéey bi. jàpp ne da koy liggéeyal sëriñ bi, te liggéeyal sëriñ bi képp ko di ab taalibe war na la ci. te ñun ñëpp ay taalibe lañ bëgg a doon, ay murid saadix lañ bëgg a doon. murid saadix nag lépp dafay delluwaat ci fexe ba la sëriñ bi nekkoon nga nekk ca, waaye fexe di ko liggéeyal ci loo xam ne bëgg-bëggam la. te lii bokk na ci bëgg-bëggu sëriñ bi. kon nag li ci war sëriñ Muntaxa rek ak yéene jëm ci am moo ci war képp ko di taalibe. barakallahu, jërëjëf alxaaji sëriñ Malick Mbaye Bolle, leeral yi am na solo. nga delloo ko nag ca delluwaay ba ne nga suñu mag ñii
ndeysaan ku xamul rek yaay wax waaye lépp loo gis ñu di ko def ak am delluwaay ci lislaam ndekete woo jiital gi ñuy jiital mag ñi ci kanam loolu lu am cëslaay la ci lislaam nga indi ci teral borom bi jaaw li ci alayhi salaatu wasalaam wax bokk na ci sax màggal yàlla màggal borom bi jaaw ak lan borom alquran kon nekk suñu kilifa yi ñi leen fi wuutu woon jëf yi ñu doon def du njoomte ndax néew na ko ci wuutu kilifa te fekkul bi jaawul waaye néew na ko ci wuutu kilifa amul te newul borom alquranul karim loolu du la am solo kon bu ñu kenn andil tànnin wi ñuy tànne kilifa ci suñu tarixa yi kay lislaam da cee d'accord ki xam ba pare di mag ki xam ba pare di mag nga tere la ko jiital ko am na solo sëñ Malick xam naa fi ñuy daanee la suñu kàddu mooy laaj bii may bëgg a laaj taw donte waxoon naa sëñ Cheikhu naa na tàggoo du ñàkk moom tamit mu am ci xalaat xañ na mooy bu ñu déggee ku wax ni nit mënta romb malaaka wala mënta toll ni malaaka ci daraja loolu moom ku ko dégg te xam li alquran jàngale xam li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale moom ndax sa dënn ndax du rëcc ndax ab jullit buy dund ak njullit dëgg bu fekkee xam na dara dégg nit ni wax ni diw ku koy dund te dund suñ tubaa kuy dund suñ tubaa malaaka yi nga war a yemal daraja ndax boo xamee suñ tubaa lim doon dund ndax loolu dana war a rëcc sa dënn ba mu waral la nga exposé vidéo kooke ci ab groupe ñu xëy di ca wax ngoon ba jot loolu ñàkk a xam la wala ñàkk a bëgg lu baax la wala loolu ak kiñaan la xam naa laaj boobu insha allahu boo ca noppee daanaka mën ngaa tàggoo ndax li ñu jël ci sa waxtu kat bari na lool te yitte yi bari na kurus gaa nga lay xaar gune ya war a xëy jàng noonu ak yeneen ñi ngi lay bàyyi boo tontoo suñu laaj bii rek mën naa ànd ak sa tàggatoo sëriñ Malick Mbaye Bolde jërëjëf. waaw kay sëriñ Fallou Sylla tabarakallahu waxtaan wi gàtt na ci man de maa ngi bëggoon nga wéyale ba ca kanam ndax solo si waaye xam naa comme tey dangaa doxantu boori Touba jóge fa jaar Tiwaawan beneen yoon daa doxantu feneen insha allahu taala mag ñi ñoo naan lem neex na waaye du dund sëriñ Fallou nit waxuma la tolloog malaaka waaye mën na dem ba gën malaaka sëriñ Fallou xam nga yàlla subhanahu wa taala dafa bind malaaka te ni mu ko bindee moo di am nam xel waaye amul bànneex malaaka lekkul malaaka nelawul malaaka naanul malaaka amul soxna malaa'ikullaahi laysoo yaakuloon alayhimu salaam wa laysoo yasrabuun su ma juumul Cheikhul Xadim waxoon na lu ni mel ca boori tasawudu sixaar téere boobu nag dama ko mësoon a miin ndax nee naa leen moom laa njëkk a jàng ci téere mi dama ko doon tërallu noonu yàlla bindee malaayika contraire bu juste noonu la bindee mala kon contraire u malaaka mooy lan mooy koo xam ni day lekk day naan day nelaw day am soxna am cay doom waaye nag amul xel de lu tax yàlla takliifu ko lenn léegi nag malaakaange am nam xel jàmm yàlla rek lay def lekkul naanul nelawul sëyul xara ngi nii ci ron gi lekk ak naan takki soxna di ngénte
rekk lay def julliwul woorul amul xel yàlla nag teg doomu aadama ci diggante bi ni ko nag maa ngi lay xool ba xam dangay malaakalu wala dangay bëylu allahu akbar sëñ Fallou gis nga bis boo amee yitte yi man malaaka yee laa def nawle waaye xar yii moom ci sama ron te na nga koy defee mooy ak jaamu yàlla gañu miinee malaayika moo la gënal yi xar ak bëy di def muy lekk naan tëdd gis nga boo demee ba mën ko na ko malaayika ya mënee mën fee bàyyi lekk mën fee bàyyi naan mën fee bàyyi nelaw bu keroogee yaa gën malaaka li tax nga bàyyi yii mooy di jaamu yàlla te loolu alxuraan moo ñu ko wax xam nga fu mu ñu ko waxee bam ñu waxee ni ñi yàlla sant ñu lànk yàlla tere leen ñu të ñooñu amooni xel te seeni xel utiliser wuñ ko ngir nangul yàlla amooni nopp seeni nopp ubbi wuñ ko déglu yàlla amooni bët seeni bët ubbi wuñ ko gis ca yàlla alxuraan nee na ñii bëye leen gën bëy leen gën parce que bëy amuloon xel mi yow mii ñu xéewale la xel mi ba nopp nga dem fare ji ak bëy kon bëy la gën ndax bëy bu amoon xel mii nga am du def lii nga def loola nag ca ngay déggee ni kon boo amee bànneex di gëmmentu di xiif di mar waaye nga dem ba raye loolu ci sa bopp nga dem ba raye ko mën a toog ay fan doo nelaw man xam naa fii may waxe ak yow koo xam ni mën naa toog 48 heures ba 72 heures du ci nelaw ci boroomam ci kurusam ci téeréem waxuma day gëmmentu te du tëdd de da dul gëmmentu ndax loola da ca entraîné boppam ba miinal ko boppam te li muy woor bëccëg yi moo ëpp li muy xëy di ndékki te kooku dabul mag ña seenul seen pënd kon kooku ma ngay malaakalu ci mën a jaamu yàlla waaye moytu léppi bànneex boroomam moo ko dàqal li ñu tuddee xalaawatul iman bis boo demee ba di ko yëg jaamu yàlla lay dàqal palaatub ganaar sa gusu jóot moo lay dàqal naan ndox mu sedd fanaan ci sa kurus di tudd yàlla moo lay gënal fanaan ci sa biir mbàjj fii nag bu fi jàmm bi àggee moo gën malaaka parce que ba mu àggee fee bëye ko gën Sëriñ Fallou Sylla xam naa comme sàkku nga ñu tëjaale foofu donte doyalun ñu jaajëfal mbokk yi doon topp ñëpp amoon nañu yéene mu gën yéwén ngeen dégloo audio yi gis ngeen ci audio yoo xam ni wax dëgg audio yi ñu def ci biir oto la audio yi ñu def ci yoon la li nu taamu woon mooy mu fekk ñu ci daara ji ñu mën koo def ci calme mën koo def ci ak dal waaye joxe woon sunu kàddu ba noppi génnoon yéex a wàññeeku ndax xatuk yoon wi moo waral rek ñu ni nañu forcé ñu ngi ci jéggul yàlla di leen ci jéggulu yéen ñëpp di jaajëfal doomi soxna yi ci biir daara ji di jaajëfal Serigne Cheikhouna mi ñu àndaloon ci waxtaan wi di ko jottali sunu nuyoo mu jottali ñu ko waa Rawdu Rayaahiin di leen ñaanal yàlla sunu bis boobu ñu ànd di waajal ngeen wuutuñu ca yàlla na yàlla indi ko jàmm mu fekk nu fi ci jàmm yàlla seral yoon wi yàlla dalal yoon wi yàlla seral ci njaboot gi waaye seral itam ci mboolem machine yi leen di toxal di leen yóbbu ci ëttub Seexul Xadiim ba radiyallahu taala anhu yàlla nangul nu sunu mbooleem jaamu yàlla yi jéggal ñu sunu mbooleem rëcc rëcc yi
yàlla yàlla bàyyi noog mag ñi bu ëllëgee la mag ñi newoon bu dul tus am fa tus moom gàcce la. mag ñi li ñu newoon buñ àggee yàlla ni leen tus indiwu leen ko fi ku fa indi tus am gàcce. mag ñii bu fekkee ni lañ newoon ko ca nekk sawara nga jëm sawara soo dem fekk fa mag ñii sawara soosu man bañuma ko. kon yàlla yàlla tënkunu ca la mag ña newoon yàlla yàlla dolli seeni leer yàlla yàlla tënkunu ci seen njub ga. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaw kay jërëjëf sëñ Jili leeral nga bu baax a baax ni au lieu de 30 milliards waaye 37 milliards waaye nga leeral ni nekk 37 milliards nuru na lu bari la ci ab xaalis waaye lu yomb a génne la par rapport ak taalibe yi ni ñu toll waaye sax ak képp ku liggéeyal yàlla ñor muy ni million ci ay murit bu ku nekk defee 37 000 loolu danañu am 37 milliards loolu doon lu yomb ndax amul kenn ci ñun koo xamante ni da nga toog ñaari weer yoo xamante ni wala weer woo xamante ni financé woo 35 000 ci loo xamante ni mën naa am fa nga ko financé def ko ci université boo xamante ni ñëpp ay jàng ñi doon jàng bitim réew te léeg-léeg bu ñibbisee seeni xalaat soppiku léeg-léeg mu am ci ñoo xamante ni danañ fa jànkoonteeg ay jafe-jafe ba seenum jàng du àgg ñooñu itam danañ noppalu boobaa am na solo. kon sama laaj bu mujj nga xam ne moom la ñuy daaneele ci jotaay bi incha allah mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafay mel ni dafa xew la xew woo xamante ni moom moo nekk ci bopp njaboot gi njabootu maam Cheikhul Khadim ni ko Sidi Hadji Malick Mbaye boole di waxe yàlla dogal mu woote ni maa ngi woo mbokki jullit ñëpp ñi ma siqal lislaam ji di woo ñi nga xamante ni te bu ko waxee mooy ñi nekk ci boppi association yi waaye boppi lislaam yi boppi kuréeli lislaam yi am yëpp wala njiit yi ak fu waay mën a jiitee ci lislaam waaw kilifa xewle woo ñamu bokkal loolu ban importance la am ndax dama yëg ni wala dañuy wax ni màggal gi bokk nañ ci yañ fay nemmeeku ni diine yi kilifa diine yi danañ toog di waxtaan loolu doon njariñ ñeel lislaam waxataa kilifa politique yi sax danañuy toog di waxtaan te loolu doon lu jafe ak lu ñu ŋaayoo syndicat yi noonu kon xewle woo ña nga séqal ñu bokk teew loolu ban njariñ la am xam naa ci la ñuy daanele suñ kàddu buñ noppee rek da nga mën a tàggoo ñu bàyyi la Mbàkke tey jéglu bu baax jotaay bu gudd bi. waaw kay jërëjëf suñ Fallou Sylla kon suñ Mountakha woote bi moom da ko yaatal ndax nee na mi ngi woo ñi nga xam ne ñoom la bokkal diine ji ñi nga xam ne ñooy kilifay diine ak ñi nga xam ne ñooy kilifay réew mi ginnaaw ba mu wootee njabootuk boppam ba noppi soññi leen soññi goo xam ne lépp da koo teg ci an nasiha ndax dem na biir ba ci biir ma koy wax sax di junj xadis yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi muy wax ni ad diinu nasiha diine laa biire la wax ba noppi daan ni lii nag laa biire rek laa ci jublu wax ju am solo itam ni kenn ko nekk lay jublu waaye la mu bëgg mooy jàmm kenn ko nekk la mu bëgg mooy teraanga kenn ko nekk la mu bëgg mooy xéewal te yooyu yëpp nag nee na mi ngi ci ak njub mi ngi ci ak taalibe kon ginnaaw bi nga xamee ne soññ na ñi nga xam ne ñoo nekk ci ron kilifteefam mu di ay taalibe yi waaye soññi leen itam ci ñaari anam yëpp mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu sàmm wanteeg war mooy dëkk bu baax a baax li fi sëriñ bi bëgg mu bëgg ko fi ñu fexe ba sàmm wanteeg ñoom waaye ñi mu woo nga xam ne ñuy ñëw te di ay murid itam nañu xam leen yëkkati buñ bëggee jariñu mooy nañu jóg te sëriñ bi tax ku jóg te sëriñ bi tax nag da nga fexe ba sàmm wanteeg li nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon te nee na bu fekkee da ngaa ñëw ngir ñaan itam boo ko seetlalee defe ko kem noonu lépp loo ñaan yàlla mën na la caa defal tawfiq waaye ni nga xamee ni la wooye moo di soññi leen naka noonu itam ci mujj gi la wax ne mi ngi cee woo mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal diine ji booba zoama u diine yi yëpp dañuy dugg ci biir te ñoom ñëpp itam wax dëgg yàlla noonu lañ ko daa defee rafetal lool seen diggante képp koo xam ne moo fi nekkal sëriñ bi mooy ñi nga xam ne ñooy mbokki tijaan yi
muy xaadir yi muy laayeen muy ñeseen wax dëgg yàlla ñëpp fii teew ñu Njaasaan ñoom ñëpp la sëriñ bi woo ndax ñoom la bokkal diine ji te diine ji itam ni ko sëriñ bi daa waxee rek moom naanukaay yi ak njàngin yi ñoo wuutee waaye ñoom ñëpp ñoo bokk ab jubluwaay bu yëpp rek mooy almaslu ko ilallahi jalla wa ala kenn ko nekk lim bëgg ci li nga xam ne ca lay woo ay taalibam jëme lépp yoon wi wenn la muy jëm ci suñu borom subhanahu wa taala loolu nag màggal di ci jouer rôle bu am solo ndax mbokk yi jullit ñooy saa bu ñëwee danañ dajawaate ñi nga xam ne ñooy seeni mbokk ñu bokk benn jubluwaay ñu waxtaanaat benn barab dajal leen loolu dafay jouer lu am solo maanaam ci ànd ak booloo wa taawunu alal birri wa taqwa waaye ci la woo itam ñi nga xam ni ñooy kilifa yi àddina yi ñoom tam wóot na leen ci biir tam mooy ñi nga xam ni yàlla dogal na ñoom lañu wóolu ci bopp réew mi ba tax ñu teg leen fi ngir ñu jiiteel ñu sunum réew ngir sàmm itam li nga xam ne mooy intérêt yi sénégalais yëpp bu ko defee ñoom it da nga gis ne amal na leen njëriñ ndax danañ ci gañe maanaam ci seen wàllu àddina waaye itam danañ fa yokkoo ndax bu ñëwee ñoom yëpp itam danañ dajabaat mën a saafawante joxante loxo ndax xëy na moom li xew ci politique bi mooy li ñuy faral di def ci ay xasanteeg ay ŋàññanteeg yooyu yëpp dana am waaye bu ñëwee ci màggal gi dana bari lum ci réglé ndax boobaa ñoom ñëpp wax dëgg yàlla dañuy bokk benn jubluwaay jàpp ne kenn ku nekk jàpp ne ka muy dajeel mbokkum taalibeem la te mbokki taalibe itam li war seen diggante mooy joxante cër war maalante te loolu yëpp danañ nembi ko ba tey ni màggal gi dana ko jur kon daal woote bi ñu bàyyi xel li tax sëriñ bi woote ko mooy ñu ñëw ngir santale sëriñ bi yàlla ngir santale ko yàlla ndax loolu la woote kon nag lépp loo xam ni dafay dàquwante ak sant yàlla ak nekk ci lam bëgg loolu nañ fexe ba wattandik ko bu ko defee kilifa diine yi ñoo xam ne diine ji lañ bokk te sëriñ Muntaxa moom la fas yéenee bëgg a wagar di ci liggéey kon nañ ko wuy si ci loolu te jéem koo jàppale ñoom it seen kéemtalaayal kàttan waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci politique bi itam mooy ñi nga xam ne ay niti àdduna lañ ñoom itam ñu wuy si woote bi te fexe appel bi nga xam ne moo fi jàll itam te mooy kenn ku nekk la mu yéene boppam mu yéene ko moroomam loolu ñu fexe ba nekkat ci bu baax a baax ndax sëriñ bi itam bu wootee loolu rek li ci jublu mu nekk loo xam ne kenn ku nekk dana ca mën a jariñu te gis ci boppam mu nekk loo xam ne màggal Tuuba la te dafa doon loo xam ne itam dafa am njariñ loo xam dafa yaatu ci côté yëpp nga xam ne ñëpp la ko amal nag. kon xam naa bu ko defee ñu jaaraale foofu rek joxe sunu kàddu yu mujj di tàggu mbokk yi di leen sant bu baax baax nag ci taxawaay ba am solo bi nga xam ne am ngeen ko ci yaatal xam-xam ndax discours sëriñ moom jàngat ko wax dëgg yàlla ay njëriñ da ciy génnewaat ak xam-xam bu yaatu dafa làmboo ak njëriñ yu am solo yu yaatu lool sax liñ ci jàngat benn tuutale rek ci li nga xam ni indi na ko te def ma jubli ci ak laabire ak di jëriñ nit ñi kon yéen it taxawaay bi nga xam ni am ngeen ko wax dëgg yàlla ci yaatal xam-xam boobu ak tasaare ko ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ndax da ngeen ñoo dimbali itam maanaam ci wooñu ci di sant itam suñu maari mbay boole mi nga xam ne moom la ñu àndaloon waxtaan wi moom itam jëriñu bu baax ci waxam di sant itam waa Rawdu Rayaahiin nga xam ni lu jëm ci màggal gi rawatina xam-xam bi nga koy waajale lu jëm ci jataay yi nga xam ne yëpp ñoo koy taxawee dam doon ay taxawaay yu am solo ci njiital sëriñ Ahmadul Badawi moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom itam bu jàmbaari loolu wax dëgg yàlla te dëgg itam yëpp itam ci li nga xam ne teg nañ ko ci loxoom li nga xam ne dénk nañ ko ko waaye di sant yi suñ Mortala Fall ndax moom it sonn na ci loolu wax dëgg yàlla taxawaay bi yëpp bu ci amee wuñ dem ba mën a yëkkati fii suñ kàddu yi itam daanaka mën nañ ni ci moom la jaar ñu ko xam lu baax ñor na ko lool waaye di leen sant yéen itam kon da nga yéene ji nga xam ne am ngeen ko ci tasaare xam-xam yàlla di leen suñu borom defal yoolu kon na ba tasaare xam-xam ci te jëriñ ci mbokk yëpp te yàlla fay leen aw yiw itam ci taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi koy am te defal leen ci ndam bis mi nga xam ne ci lañ jëm itam nga xam ne jotaay yi yëpp lañ koy waajale la yàlla def ñu àgg ci ak jàmm te yàlla defal ñu xéewal ak tawfeex yi itam buñ ci àggee danañ ko defee ci anam goo xam dana gërëm lu sëriñ bi
kon ñi ngi wàcce foofu suñu kàddu wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëriñ Jiili ñu ngi lay sant bu baax cant gu amut tàmbali waaye amut ab yamukaay waaye ànd ak di la jégalu ci waxtu yu gudd yi ñu jël ci yow rawatina njàlbéen gi itam ni connexion bi demee woon ci ñun ak jataay bi waxtu yi mu waroon a dool fekk nga waaj ba noppi waaye connexion bi taxoon dóorul ca waxtu woowa waaye ànd ak loolu lépp nga ànd ak ñun jataay bi ba waxtu yu toll fii mais 23h30 lu waroon tàmbali 21h ñu retard 30 minutes nga continuer ak ñun ba mat ñaari waxtu te ku ne xam na ni tey jii yaa nga gontoon ca pencum sëriñ Souhaïbou doon modéré waxtaan woo fa doon am ak doon présenté gan ga comme ka doon jël kàddu itam conférence ba mu noppee nga doon jàngat wax ja niki nii ñuy def tey di jàngat discours Cheikh Mamadou Mountakha bi kon boo ci jógee ci guddi gi nga ñëw jox ñu lii ci jot dañuy xam ni liggéeyal lislaam lu la ñor la ci biir lislaam liggéeyal al Cheikhul Qadim nga xam ne benn tool la ci tooli lislaam yi lu la yitteel la ñu ngi ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mi man yal na yokk sa xam yal na yokk sa yitte yal na la may wér yal na la kàttanal ba nga gën a mën a taxawee sa waru gar ci tool bi ba nga mën cee doxal si yéene nu kawe njort am na solo ñi ngi jël suñu cant nag di ko teg ci loxol Serigne Mortara Fall PDC boo ICAP di ko wax ne nañu cantal waa Rawdu Rayaahin yëpp ci njiitul Serigne Ahmadul Badawi ibnu Cheikh Mamadul Fadal moom mi nga xam ni bi ma waxee ak moom moo def yitte ba Rawdu Rayaahin yebal Serigne Jiili maa ngi jégalu Serigne Seexuna mu teewal leen fii ci Touba ci seen émission bii di doxantu wàcce fi xam-xam bu am njariñ bii bu leer bii bu ànd ak xol bu sell bii ñu ngi ko ci sant bu baax di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala suñu daje bii mu bañ koo def muy suñ mujjanteelu daje ñuy ñaan rek bu ñu rombee màggal ga ak jàmm Rawdu Rayaahin téere ya ñuy amal xam naa ginnaaw ñi ngi ak Seex Mortada ñu di ci jot ñi ngi ñaan itam buñ ci àggee jàmm waxtaan wa nga xamante ni mooy am ca Rawdu Rayaahin buñ ko mënta am direct te léeg-léeg la ci ëpp ci waxtaan wa ab téere lay doon waaye ñu jukki ci lenn tënk ko bu jàllee jàmm itam ñu ñëw fii jàngataat waxtaan woowee ndax dinañu amal solo di ñaan suñ borom mu boole ñu dimbali defal ñu dégg ak topp ñu ngi lay sant bu baax ci turu Serigne Mbacke Diop mi nga xam ne itam bokk na ci kilifay jataay bi wala moom mooy kilifa kër gi ngir teg gi ñu teg loxoom ci mbirum alxaqu saabit ñu ngi lay sant ci turam di la sant ci turu waa association bi nga xamante ni ñooy aar ndonol mag ñi di la sant ci turu waa alxaqu saabit yépp di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala yal na la yokk ci zahir ak ci baatin koy jërëjëf sëñ Malick Mbaye Bolle ñu ngi lay sant bu baax waaye yow moom damaa yaakaar ni yow moom yaay sant sëñ Malick moom ko woo ci kaay waxtaan suñu waxi mag ñi suñu mbindum mag ñi man xam naa ne moom moo lay sant incha allah kon mbokk yi doon déglu seen émission doxantu mi ngi noonu nii lay war di dëdde danañ doxantu dem Ndiassane incha allah danañ doxantu dem Medina Baye danañ doxantu dem ca Ousmane Sylla kaw danañ doxantu dugg ci hôpital yi waxtaan ci njariñul faj danañ doxantu dem ci daara yi danañ doxantu sax dem ci sëfoor si incha allah ndax métier mu ne ay nit a nga ca nekk ca nekkin wu am solo
waaye seen émission doxantu dana doxantu bu soobee yàlla ci mboolem àddina bi dem xooli këri diine ya fa ne rawatina fii ci Sénégal noonu ñuy doxe danañ dem Paris danañ seeti Serigne Khadim Bousso ca New York mu wan ñu ci ay image incha allah dundinu taalibe ak liggéey ba fa ne saa yi Seex Seydi Hadji Malick ca Paris seen émission doxantu dana fa dem ak faneen ak faneen ak faneen doxantu émission la boo xamante ni kilifay kër gi ñoo ko tànn dénkuñu ko ñu bëgg cee bay waar wu rëy danañ ko amal incha allah gaaw bu jot ci 21h wala gaaw bu jot ci 9h jëm 9h30 la ñuy tàmbali war a jeexal 11h di 23h émission bi nag ñoo tànn tur yu wolofe doxantu xam naa baatu tubaab bi dañoo yàq waaye buñ sañoon it la ñuy wax dooni wolof sëñ Malick bii du doon incha allah suñu doxantu kese ci yow waaye des na doxantooti beneen yoon ci yow ci sajjurul xulub ci jësbul xulub incha allah des na doxantu jëm ci yow ci xoqal bu ka sa xasida googu des na doxantu jëm si ci yow ci xasida Seex Sidi Hadji Malick incha allah kon xam naa beneen yoon rek ñu sof suñu kàddu ci kàddu ga mbokk yi doon déglu suñu façon laaj yi ko am loo ci bëgg a jubbanti incha allah bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah doole sargal sëñ Jili